Aidara, le grand maire de Guédiawaye, l'éminent, par force et sans forcer, n'est-ce pas Alaaji? waaw maa ngi nii rek sant maa ngi nii rek. moom nañu la de. maa la raw dama demoon Daaka. da nga demoon Daaka. waaw. ba ñaanal nga ñu nag. bu baax dem naa fi Fatick. ñu am wér gu yaram rek. dem fi Nooto dem fi Fatick dem fi Kaolack. Kañmoor teere yi Medina Gounass Daaka waa ñaanal naa leen. ah ñaanal nga ñu bu baax a baax. ah bu baax. yal na jàmm sax si réew mi. waaw amiin amiin baax a baax Alaaji. maaleykum salaam. Alaaji ci loolu nag Alaaji maa ngi yow te dañoo xaw a nuroo couleur bi xanaa man maa rax rek yu ñuul ak yooyu wala. ak man tamit. ah ak yow waaw ndeysaan wax nga dëgg waaw. naka mu. ci yaas. Birahim. Birahim maa ngi siyaar. na nga def na alhamdulilah. le grand maire Mame Mbaye. oui. Mame Mbaye foo ra et puis. waaw mais man anniversaire bi man dama ko yéex a gis. waaye de anniversaire ci yoonu Daaka bi may ñëw gis affaire yi ma ne gis nga de. ñaan gi am solo moom daal bu dee daal sa waay yu neex la ñu génnee ñu ci. bu dee resolutul au front ñu ne nañ leen jëli la grand-mère xam nga loolu aussi tamit alaaji loolu tam dañ ko war a xool. bu dara resolutul noos ay gâteau ginaar lekk ay enveloppe yu génn ñu war koo séddale ci kër gi. on oublie s'il s'agit nag maintenant d'aller au front wala au charbon. ñu woo la. ku def loolu ñu ne leen woo la grand-mère. ku def loolu ko def. ku def loolu def na lu ñaaw. def na lu rëy. baax na amul benn problème. alaaj ci loo ne. waaw Alaaji. alhamdulilah. naka liggéey bi. alaaj nag gañ ngaa joxe asaka de. Alaaji man faxiir laa. dañ maa jox asaka. alaaj del génnee ci at ba at bi dee ko joxe. at non bu dencee boo dencee. ba at faxiir yaa ngi nii taxaw. boo dencee at ba at. waaye man amul lu ma denc at ba at. faxiir yeeg miskin yi kay. faxiir man de mën naa lekk asaka. koo xam ne wuy ma. alaaj. ndeysaan ñemewul génn di laaj. waaw mooy sama kaa rek. déedéet mooy sama kaa man na laaj. yaakaar ci yow daa bari de. kookan la. yi wekku sa ginnaaw moo bari. foofu na day ci la bokkoon waaye génnee naa ko ci. ah bon yàgg na ma dem wala yaas. léegi lu tax nga yaas na mu naa la ne. billaahi wala loolu aussi laaj na ne waa. déet mais lu tax nga génn ma ci sa. da nga maa mujj dépassé. vraiment léeg-léeg kii di trône le maître daal fii la am. moom léegi nii la may rombee ci mbeddu géej waay. ah bon. ba pare xam naa ñi ko ci ay vitu tenten. faaleetuma. ay waa jële. xam na lu tax Alaaji yow yaa ma mën a wax. waaw di leen fàttali ne mën nga ñëw suivre suñu plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel. des médias l'officiel sur YouTube. wala ngeen télécharger seen application Play Store. wala App Store. wala. Baya Store. mais pourquoi doo ci yegg looloo ma jaaxal. mi nekkatoo fi woon di. mais moo fi nekkul doo wax nit ñi ne leen. non te nga wax tamit nan lañ koy jàppee yaas. yow Alaaji waa nga ne lu mu wax nag tey. ay. sot la. enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci wàllum parrainage bi. pluie de contestation la wax. waa société civile bi les politiques ñoom ñëpp dañuy tuumaal Macky Sall mais xam nga Macky lan la bañ Alaaji. dëkkandoo gi lay daw. la cohabitation. cohabitation bi. Y'en a marre frappe ak ñu bëree bëri ñooñu moom boo sàgganee nee nañu sax danañu wàcc nag ci mbedd mi Cheikh Tidiane Dièye bu yeewee askan wi nee na maanaam loolu ci boppam lañ dul nangu. muy guddi muy bëccëg source a ñëw ak ci direction générale des élections lépp lañ mujj annulé seen ndaje mi woo Sénat presse bi ak société civile pour expliquer waaye gis nga mbir mi fan la mujjee dégg nga Ousmane Siber Diouf président UMS nee nañu il savonne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal nañ bàyyi di critiquer justice bi te xamoo justice bi nan lay doxee loolu la président bi wax de fii nga ñëw ci wàllum parrainage waaye Yewwi Askan Wi moom wax nañ Macky Sall lu leer ci lu jëm ci wàllum parrainage bi waaye itam ci mbirum Khalifa Sall ñoom nee nañu Khalifa Sall mooy nekk seen tête de liste nationale ci nii wala ci ne Bougane Gueye Dany moom CEDEAO la bëgg a yóbbu Macky Sall pour kalaame ko ci lu jëm ci wàllum parrainage bi mbaa jar na ko CEDEAO génneewuñ fi décision pour ñu niilal parrainage bi loolu daa yàgg. waa ana ko jiite CEDEAO Birahim. waa CEDEAO est-ce que mës nañoo jël benn décision Macky Sall wàccoo ak décision ba du ci dossier Khalifa du ci dossier Karim du ci dossier wu parrainage du dara ñoom daal bu leen arrangé nice bu leen arrangé wul
buñ jonn ne ñun kenn tënkuñu. nous sommes un État souverain. souveraineté la ñuy indi teg bu leen arrangé wul bu leen arrangé ñoom seen bopp ñoo wax yaa jàmme ne ko quitte le pouvoir. CEDEAO dafa caax ECOWAS waaye xool leen dégg nga Sud Quotidien nañu yeewee askan wi nee na du ci dal tey te du ci dal ëllëg nag. wàllum parrainage pour muy leer. El Hadj Malick Gakou ne xam nga xoolal moralement politiquement. sociologiquement Macky lépp la perte. tout moo tax Déthié Fall ne xam nga résultat ñoom yi nga xam ne ñoom lañ génnee woon profité nañ ñu ngi garder ba léegi nii seen majorité mais am na lu ndaw rek jarul woon sax génnee chiffre ñoom dañ ne woon avec la venue de Idrissa seen 65% yi boo ca toptalee 25 yi au minimum dinañ am 80%. waaye Idrissa doole ji mu ñëwaale woon yëpp daa tàbbi ci Yewwi am yeneen i gox yoo xam ne ñoom ñoo fa toogoon tàbbi ci Yewwi léegi ñu bëgg a maintenir sa 80% Déthié ne du dëgg tey bu doon présidentiel la 41% la ñu déggoo ma de. deuxième tour de. oui Yewwi ne boo gisee et puis li koy mandargaal mooy. Macky lu fi ñor bañ koy match wàcc sur le terrain la def di tourner politique ba pare jëlaat ay commissaires yóbbu leen ne leen bi yoon nag moom les listes parallèles la bi yoon kay dañuy xaar ba nit def fi liste parallèle. Le Quotidien ñëw ak ñun ci gis nga njiital Pastef li mu wax ci magistrat yi waa UMS ngi ni dal nañ ci kawam Union des magistrats du Sénégal parce que nag mooy loolu daal xam nga balaa nga naan naam ne ca waaw magistrat yi daal jàpp nañ ne nit booy wax ca lëf day fekk mbir ma nga xam ca dégg nga loolu d'accord ñu tey d'accord ñu ëllëg Walfadjri ñëw ak ñun ci xam nga cacophonie daf yëngal tâtonnement sabar gu tas moo am au sommet de l'État waaw Sonko bi waxee affaire passeport diplomatique bi Aïssata daa génnee ab communiqué waaye communiqué bi lay ñuul ca sow ma mooy daa mel ni daa atte dafa atte waaw ca suite ba la lii daatal communiqué bi vous l'avez lu lire ko ca suite ba la expliqué na député yi nekk assemblée seen passeport diplomatique ba ñëwee ba ci suuf nag mu joxe aviam c'est cet avis là nag qui pose problème ana ku ko sant attention Birahim le conseil constitutionnel on lui demande son avis déggoo ma de sur un point précis mais Aïssata yàlla daa dogal dañ koo laajul aviam ci coowal Sonko la mu ñambaas ko ca communiqué ba alaaji expliqué na ba ci suuf nice waaye ca sud ba nag mu dugal aviam ci chute ba la. loolu nag ca sud ba la te la ko ñambaasee am passeport diplomatique te nga nekk sous contrôle judiciaire mayu la ngay tukki même bu dee passeport diplomatique tukki ba lañ ko wax ne ko moom lu ci yoonam ca tukki ba Sonko am na sañ-sañ dem wala du dem laajuñ ko wari moom li mu doon war a indi gindi mooy passeport bi diplomatique bi effectivement suñuy service la jógee parce que députés yi ils ont droit point wala foofu oui d'accord. d'accord naa ak yow moom. mais c'est l'avis ca Abidjan la Abidjan Abidjan la mel ni ku naan Abidjan dégg nga ca Abidjan la waa gëm sa bopp moom journal baa ngi nii ñoom li ñu wootee mooy benn parrainage moom duñ ci d'accord tey duñ ci d'accord ëllëg te danañu plainte Macky Sall. fan. yo CEDEAO lañ ñëw. li ma jaaxal mooy CEDEAO ci boppam waxoon na parrainage bu mu am Macky def ko par force mu fay delluwaat yemuñ ca de ñoom woo nañ opposition bi yëpp ngir ñu booloo nekk benn opposition Sénégal nag kaa leen ñu booloo nekk benn ci làmmiñ rek la yem man lu leen tere di booloo moo ma jaar guerre de positionnement
chacun va être devant mënul ne Yewwi Askan Wi ngi ni rek gis nga association des maires du Sénégal ak association des élus locaux mais Sonko nee na ñoom waa Yewwi ñoom dañuy def seen bos Sonko nee na yow nga am association des maires du Sénégal wala les élus locaux alaaji waa Ziguinchor bokkuñ ca Guédiawaye bokkuñ ca Kaolack bokkuñ ca Thiès ak commune am bokkuñ ca Ndakaaru kii commune am bokkuñ ca waa lii Mbàkke bokku ca waa Sangalkam bokku ca yow Seyna Issa Laye bokku ca Parcelles Assainies bokku ca dégg nga loolu ñaar ci ay commune Guédiawaye ak ville bu mag bokku ca waa léegi ñooñu ñan lañ mais est-ce que newul mandat la aussi mandat la moo fa war a am fuy mandat non je veux dire bu nekkee association bu amee président mais xanaa tey tribune nekku fi di ngeen dugg loolu kay c'est sûr moom tribune mi ngi fa demaatal ni alayer rek dégg nga loolu yow foofa na oui nekku fi demal beneen côté bi ok c'est que nag Mame Mbaye mi may forcer journal bi te journal bi nekku fi si mi ngi fi yaay laaj waa tribune kay non mi ngi fi damay tooñ rek mi ngi fi dégg nga gëm sa bopp a ngi nii ak waa Yewwi Askan Wi dañoo rejeté parrainage bu Macky Sall bi Bougane Gueye Dany ak ñi mu àndal nee nañu cour CEDEAO lañ jëm Khalifa ak ñi mu àndal booloo leen nekk benn te société civile ba it ñambaasu nañ ca du ca am tey te du ca am ëllëg gis nga ko nii magistrat yi nag ñu ngi nii dal nañ Ousmane Sonko dégg nga loolu Déthié Fall waaw kay waa gëm sa bopp a ngi nii société civile waa ngi nii xam nga li ñu naan dégringolade donc di ruus saa yi boo xëyee am luy roccee ko di rot moo dal waa Benno Bokk Yaakaar Khalifa Sall la ñu def kon tête de liste nationale Yewwi Askan Wi loolu la gars yi wax de dégg nga loolu waaw kay waa gëm sa bopp a ngi nii la cadre unitaire de lutte booloo dund tàggali koo tasaaroo dee lii rek fi am au moment où Macky ngay dajale ay nitam yëpp yéen boo leen tasaaroo dee di yónni ay ndawam ñuy dem jubóole waaw même ñi demoon jubóole yi sax xeex lañ fa jëlee ñoom cat leen jàpp cat dégg nga loolu yaas naam ok pour léegi nag mu jeex mise en demeure pour Sen TV ak Zik FM Babacar Diagne nee na seen waa ji leen di defal revue de presse man sax léegi revue des titres dégg nga loolu day ràcc jëmale ci côté ak fam bokk booy loolu la wax Babacar Diagne lu tax moom duy rëddal Macky Sall yu mel nii waa RTS man loolu moo ma jaaxal mise en demeure boo mës a gis ñu bindal ko RTS nga xam ne Macky dafay xëy gontu fa fanaan fa ay journalistes jël position ànd ak le régime di bind ay édito yaa xam day nekk directeur en même temps di bind ne ci rédaction bokk APR voilà Racine Talla mooy meeru Waxinaan doon DCO RTS kan moo ko tere nekk journaliste doon journaliste Babacar Diagne moom li ñu koy waxal rek vous êtes là du ma la wax mukk vous m'excusez du terme mais pour faire le sale boulot trop c'est trop ñaata journaliste ñoom ñoo fi nekkoon ci liste yi mais loolu yéen direction bi yéen leen ci dimbale waa des médias Mame Mbaye mi mi ngi woon ci liste yi Seyna Omar Ba Walfadjri mi ngi woon ci liste yi ñoom ñëpp dañoo toog mais Ahmed Aidara moom il fallait qu'il quitte les rédactions il faut mu jóge fa parce que fi mu bokk arrangé wuñu li muy wax arrangé wuñu c'est ça c'est la triste réalité. léegi nag ñu ni sa fa da ngay bàyyi sa métier. non bu ñëw nekk chômeur. mais xam nga ñaane sax ndonn deegu ñaaw ñaari weer yooyu noonu ma toog ruq-ruqaan yi desoon géejawaay ci laa ko profité gaaw fatt ko léegi nag daa war a bàyyi métier
nit ñi ne am na leneen loo xam ne xëj na moo gën ca lam nekkoon léegi moo tax bàyyi na li mu doon wax gëmu ci dara ligne éditoriale bi du changé fii ligne éditoriale bi mënul changé te Macky fukki weer rek naa nga ma ko fi dese jaaj naar Babacar Macky day dem 3e mandat mënu fi am. yaa ko taggaale noonu. non Babacar Diagne dafa war a yéen ñii dafa ruslu sax et puis nay bàyyi xel ne dafa am ay doom yow magum jëmm ne fi ñu lay sant sal buloo rek. merci beaucoup El Hadj Ahmed Aidara merci beaucoup Mamadou Fofana ñu jàll si xibaar yi daal dinañu xuus ba 8 heures passées de 4 minutes.